مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yen mbokk jullit yi ñu sant yàlla subhanahu wa taala waaye di julli ci yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñu leen di nuyu islam ñu ñaan yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne moo yor yërmande moom yor jàmm yàlla ñu yàlla jàmmal ci jàmmam boobu waaye ñuy sant yàlla subhanahu wa taala waaye ñuy sant ki nga xamante ne mooy kilifa kër gi di ko ñaanal yàlla subhanahu wa taala may ko wér-gu-yaram ak gudd fan mu yàgg ñoo gunge ba si kanam ak kanam waaye ñuy nuyu ñi nga xamante ne mooy suñu caméraman bi mooy Chérif waaye di nuyu nag képp ki nga xamante ni yaa ngi ci Misbah TV rek di fa yëngatu ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñ kenn waaye ba tey ñuy ñaan yàlla subhanahu wa taala ñi nga xamante ne dañoo tëdd ci lal hôpital yi yàlla na leen yàlla yëkkati yàlla na yàlla fëgg seen bopp yi waaye ñi nga xamante ne ñooy way dawlu yi ñu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yàlla leen yàlla yërëm te yàlla xare leen aljanna ngeen xam ne lii rek mooy àdduna kulla man alayha fan nañ fee ñëw mission rek mission bi bu jeexee rek fala budd ñu ñëpp ñu dem waaye nag yàlla ñu fekk ci li neex yàlla subhanahu wa taala ñu ñëwaat toogaat fii di def suñu émission li nga xamante ne mooy xam sa diine te ñu ñëw di waxtaan ci li nga xamante ne mooy jikko ju rafet xam ngeen ki nga xamante ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ kaa yónni waaye liñ ko yónni ndax mu mottali li nga xamante ni mooy jikko yu rafet yi bu'istu li utammima makaarimal axlaaqi en tant que kooku mooy suñuy royuwaay en tant que mooy suñu seetu en tant que mooy suñu idole dañoo war a xool ci moom ki nga xamante ne mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam balaa ñu koy yónni mu nekk yenent fekk nit ñi am nañ ci moom confiance fekk nit ñi am nañ ci moom wóolute ba ñu dem ñu tuddee ko al amin mooy ku ñu wóolu moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam balaa ñu koy yónnu képp ki nga xamante ne am nga looy denc rek da ngay ñëw ci moom nga daal di koy dénk li nga xamante ne mooy sa alal kon en tant que moom mooy suñu seetu ci moom la ñu war a xool kon mbokku jullit yi xam ngeen dañoo jóge ci li nga xamante ni mooy weeru koor ñuy ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla nangul suñu koor yàlla nañu yàlla nangul suñu jaamu yàlla waaye nag yàlla nañu bokk ci ñi nga xamante ne dañoo taxawee li nga xamante ne mooy laylatul qadri yomb na yàlla nañ ko yàlla defal xam nga jikko ju rafet moo jikko ji nga xamante ni jikko ju noble waaye mu nekkoon jikko ji nga xamante ni képp ki nga xamante ne yàlla subhanahu wa taala yónne woon na la ci kaw suuf rek jikko yooyu nga jikko woo waaye ñun ñu war a roy ci ñi nga xamante ni mooy ñooñu képp ki nga xamante ne nag bëgg ngaa mucc ci li nga xamante ne mooy àddina bii ñu nekk tey da ngay jéem am jikko ju rafet ndaxte kat ki nga xamante ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dañ maa yónni ndax ma mottali li nga xamante ne mooy jikko yu rafet yi kon nañ ci bàyyi xel mbokk yi bu baax a baax li nga xamante ne nag mooy jikko ju rafet moo lay poussé ngay julli bu baax moo lay poussé ngay jokk mbokk moo lay poussé nga baax ci say dëkkandoo waaye tamit moo lay poussé nga mën a nekk ak li nga xamante ne mooy nit ki parce que nit ki sa jikko bu baaxee rek defe naa ne dina la ubbi li nga xamante ne mooy buntu yu bari parce que ki nga xamante ne jikkoom dafa rafet kooku du gaaw a mer kooku du saaga kooku di jikko woo jikko ju ñaaw kon jikko ju rafet dafa bokk ci jikko yi nga xamante ni jikko yu noble la waaye mu bokk ci jikko yi nga xamante ni képp ki nga xamante ne Allah subhanahu wa taala yónni woon na rek dangaa jikko woo ci jikko bi nga xamante ni jikko ju rafet kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ne mooy jikko ju rafet ki nga xamante ne mooy Aïcha buñ ko laajee lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy jikko gën gi mbindeef nee ne kaana xuluquhu alquran nee ne jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de mooy alquran te xam ngeen téere yàlla boobu mooy zéro faute képp ki nga xamante ne dangaa jikko woo jikkoy alquran rek mooy zéro faute kon nañuy roy
ci ki nga xamante ne mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon wa kaana xuluquhu alquran bu ñu laajee ki nga xamante ne mooy Aïcha lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii ni jikkoom ji de moo nekkoon alquranul karim. ba pare waxoon naa ko ci commencement bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ kaa yónni pour mu mottali li nga xamante ne mooy jikko yu rafet yi. jikko yu rafet yi nag buñ ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy jikko ju rafet nee na foo mënta nekk rek na nga ragal yàlla subhanahu wa taala waaye tamit ngay jikkowoo jikko yu nga xamante ne jikko yu rafet la. nii am na ki nga xamante ne de dafa ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que ay dëkkandoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man Jibril da daan ñëw ci man mu may dénk li nga xamante ne mooy àq dëkkandoo ba ma defee ne bu ma génne àddina sax samay dëkkandoo dañ may doon ndax àq dëkkandoo nu mu foore. am nag ay sahaaba yi nga xamante ne dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne yow yaa rasulallah yow mi nga xamante ne yàlla moo ñu yónni ñun de am nañ fi benn dëkkandoo bi nga xamante ne moom guddi gi dafay fanaanee julli ba bëccëg waaye li nga xamante ne mooy bëccëg bi foo ko gis rek mu ngi woor. yéen sallallahu alayhi wa sallam ne man de kooku yéem na ma waaye dëkkandoo ñu ne ko déedéet yéen sallallahu alayhi wa sallam kooku guddi gi yëpp day fay fanaanee taxaw di julli waaye li nga xamante ne mooy bëccëg bi dafay yendoo woor foo ko gis rek mu ngi woor waaye de làmmiñam bi du deñ ci lor li nga xamante ne mooy dëkkandoo bi. yéen bi sallallahu alayhi wa sallam toog ba si yàgg nee na kooku de dafa bokk ci waa safara yàlla nañ ci yàlla musal. kon gis ngeen kii mi ngi julli kéemtalaayu kàttanam ki nga xamante ni dafay fanaanee julli ba fajar gi xar waaye nag bëccëg bi foo ko gis mu ngi woor waaye teywul làmmiñam ci li nga xamante ni mooy lor ay dëkkandoom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di seedal kooku dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañuy dugg safara. kon gis ngeen borom jikko ju baax du lor ki nga xamante ni mooy dëkkandoom kon loolu lu jara bàyyi xel la. kon gis nga kii dafay fanaanee julli waaye di yendoo woor waaye à chaque fois dafay lor li nga xamante ne mooy ay dëkkandoom lan leneen di lore ci ay wax yu ñaaw ci ay wax yu nga xamante ne dañ kaa sos ay wax yu nga xamante ne kenn foogewu ko waaye nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na kooku de dafa bokk ci ñi nga xamante ne mooy waa safara. ba tey ki nga xamante ne mooy Aïcha radiyallahu anha dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xamante ne dañoo gëm yàlla kan moo gën ci ñoom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne ku gën ci nit ñi moo ku gën ci ñi nga xamante dañoo ragal yàlla subhanahu wa taala ku leen gëm mooy ku leen gën mooy ki nga xamante ne dafa am jikko ju rafet. kon jikko ju rafet lu am solo la. xam ngeen ki nga xamante ne mooy suñu yaay Aïcha radiyallahu anha dafa jege woon ki nga xamante ni mooy alayhi salaatu wasalaam saa su nekk rek da koy laaj ay question pour ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaawam mun a jëriñu. kon sànq waxoon nañu li nga xamante ne mooy boo jullee ban martaba ngay am waaye tamit jikko ju rafet bu fekkente ne yaa ngi julli. bu deen yéen a ngi fàttali ko suñu émission bi passé waxoon naa inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar julli dafay tere bépp ñaawteef bi nga xamante ni nit mu ngi koy def. kon bu fekkente ne yaa ngi julli rek waroo am jikko ju nga xamante ni jikko ju ñaaw la dangaa war a am jikko ju nga xamante ni jikko ju rafet la. loolu tax ñu naan ya rasulallahi ayyul mu'minina afdaluhum imanan nee na ñi nga xamante ne dañuy gëm yàlla subhanahu wa taala kan moo gën ci ñoom li nga xamante ne mooy ngëm yàlla subhanahu wa taala nee na ku gën a rafet jikko rek kooku moo gën a gëm yàlla subhanahu wa taala. waaye ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na di ngeen njëkkalante ti jëf lu baax ci seeni alal. nee na di ngeen njëkkalante def lu baax ngeen jël seen alal jaayanteeg yàlla subhanahu wa taala waaye tamit di ngeen njëkkalante ci def lu baax fu leen gis rek seen kanam yaa ngi leer nañ waaye nag nee na ngay jël sa xaalis di ko dépenser ci yoonu yàlla subhanahu wa taala nee na bu gën a baax mooy nga am jikko ju nga xamante ni jikko ju rafet la. te yam sallallahu alayhi wa sallam waxoon na boo leen bëggee yàlla subhanahu wa taala yërëm leen na ngeen yërëmante ci seen biir. loolu tax mu naan irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaay. kon bu ñu bëggee yàlla subhanahu wa taala mu yërëm ñu mu wàcce li nga xamante ne mooy barke nañuy yërëmante ci suñu biir. defe naa ne nag ki nga xamante ne amul jikko ju rafet kooku du mën a yërëm ki nga xamante ne mooy mbokku jullitam waaye tamit du mën a yërëm
ki nga xamante ne mooy dëkkandoo waaye tamit du mën a yërëm ñi nga xamante ne ñoom la nekkal ci kër gi kon nañuy yërëmante pour yàlla subhanahu wa taala mun ñoo yërëm waaye nañuy am jikko yu nga xamante ni jikko yu rafet la nañu am jikko yu nga xamante ni jikko yu noble la pour yàlla subhanahu wa taala mun noo yërëm ba tey ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na de ma min shay'in asqalu fi mizaanil abd min husnil xuluq wa qaala ar birru husnul xuluq Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen amul lu gën a diis ci balance doomu aadama boo leen di fàttaliku waxoon naa leen mboolee mi jëf doomu aadama rek bu yowmal qiyaam ñëwee dañ koy teg ci ay balance Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara gënul diis ci balance doomu aadama li nga xamante ne mooy jikko ju rafet allah akbar kon jikko ju rafet dafa bokk ci li nga xamante ne dafay diisal balance doomu aadama bu yowmal qiyaam ñëwee nee naa la sa jikko ju bu rafetul doo mën a julli bu baax sa jikko bu rafetul doo mën a baax si say dëkkandoo sa jikko ju rafetul nga nekk jigéen doo mën a topp ci li nga xamante ne mooy sa borom kër sa jikko ju rafetul doo mën a topp si say famille sa jikko ju rafetul doo mën a jëflante ak nit ñi jëflante bi nga xamante ne jëflante bu rafet la loo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko misaal di wax bu yowmal qiyaam ñëwee bokk na ci li nga xamante ne dafay diisal balance doomu aadama mooy jikko ju rafet waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na njekk de dafa bokk ci li nga xamante ni mooy jikko ju rafet njekk dafa bokk ci li nga xamante ni mooy jikko ju rafet kon ki nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na akmalul mu'minina imanan ahsanuhum axlaaqan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi nga xamante ne dañoo gëm yàlla subhanahu wa taala ku gën a motal li nga xamante ne mooy gëm yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ne jikkoom dafa rafet kon jikko ju rafet dafa bokk ci diine doomu aadama boo amul jikko ju rafet doo mën a jaamoo yàlla comme yàlla nu mu ko bëggee parce que borom jikko ju rafet du nekk nit ku nga xamante ne nit ku rëy la te nit ki boo rëyee doo mën a jaamu yàlla subhanahu nga nekk li nga xamante ni jigéen bu fekkente ne ku jigéen ki dafa rëy du mën a topp ki nga xamante ne mooy borom këram kon nañu bàyyi xel ci li nga xamante ne mooy rëy parce que képp ki nga xamante ne dangaa rëy doo mën a jaamu yàlla subhanahu wa taala comme yàlla nu mu ko bëggee tamit bu fekkente ne danga am jikko ji nga xamante ne dangaa rëy doo mën a topp sa borom kër ci li nga xamante ne lu neex yàlla subhanahu wa taala kon nañu wàcce suñu bopp ñu oyofal suñu bopp ñu am jikko ju nga xamante ne jikko ju rafet la ñu mën a topp yàlla subhanahu wa taala waaye ñu jël ko ci ki nga xamante ne mooy suñuy royuwaay alayhi salaatu wa salaam kon ki nga xamante ne mooy alayhi salaatu wa salaam nee na bu yowmal qiyaam ñëwee de ki nga xamante ne bëgg na maa jege ki nga xamante ne bëgg naa toog ci sama wet ki nga xamante ne bëgg na ñu bokk benn jotaay bu ñu bokk rek na nga rafetal li nga xamante ne mooy sa jikko ndaxte ki nga xamante ne mooy Yonent sallallahu alayhi wa sallam qaala inna man ahabba ilayya wa aqraba minni majlisan yawmal qiyamati uhaasinukum axlaaqan te nee naa leen kooku du waxantu lu mu wax rek dëgg la nee na boo leen ma bëggee jege yawmal qiyam ngeen bëgg a toog ci sama wet ngeen bëgg maa jege ma leen di xool ngeen may xool na fekk seen jikko yi rafet kon yowmal qiyaam képp ku nga xamante ne bëgg ngaa dendal ci ki nga xamante ne mooy sang-sang yi na nga jikkowoo jikko bi nga xamante ne jikko ju rafet la moom ki nga xamante ne mooy sang-sang yi dañ kaa laaj yan jëf moo gën a baax ci kaw àddina mu naan jikko ju rafet nit ki boo amee jikko ju rafet koo gis rek mun ngaa dundal moom kon nañu jikkowoo li nga xamante ne moo jikko ju rafet wa su'ila an aksar ma yudxilu al janna fa qaala husnul xuluq ba tey de saxaaba yi dañoo toog daal di laaj ki nga xamante ne mooy sang-sang yi waa ñun moom bu ñu buggee dugg àjjana naka la ñuy def mu naan ku jikkowoo jikko ju rafet rek di nga dugg li nga xamante ne mooy àjjana sànq dafa waxoon képp ki nga xamante ne bëgg nga say balance 10 na nga jikkowoo jikko yu rafet mu dellu mu waxaat képp ki nga xamante ne dangaa bëgg a dugg àjjana rek na nga jikkowoo jikko bi nga xamante ne jikko ju rafet la waaye nee na képp ki nga xamante ne bëgg nga bu bisu àllaaxira ñëwee nga toog ci sama wet ma nekk ki nga xamante ne nga nekk ci sama ndeyjoor wala nga toog
nga bokk ci ñi nga xamante ne dangay toog ci sama wet na nga jikkowoo li nga xamante ne mooy jikko ju rafet kon jikko ju rafet dañ kaa war a jikkowoo ñun ñëpp parce que ki nga xamante ne dañ kaa yónne woon ci nit ñi dafa amoon jikko yu nga xamante ne jikko ju rafet la bu ñuy laajee ki nga xamante ne mooy suñu yaay Aïcha lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne kaana xuluquhu alquran te nee na képp ku ko bëgg a jege yowmal qiyaam rek da ngay jikkowoo jikko bi nga xamante ne jikko ju rafet la kon nañ ci bàyyi xel te képp ki nga xamante ne dangaa bëgg a dugg li nga xamante ne mooy àjjana da ngay jikkowoo jikko ji nga xamante ne mooy jikko ju rafet la ki nga xamante ne de mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ kaa laaj lan mooy boo bëggee teel a dugg àjjana da looy def mu ne da ngay jikkowoo li nga xamante ne mooy jikko ju rafet mu ne jikko ju rafet de mooy lan mu ne taqwallaahi nga ragal yàlla subhanahu wa taala nee na ki nga xamante ne mooy jaam bi dina egsi fi nga xamante ne ci jikko ju rafet kenn du ko ko foogee te dara bayu ko loolu lu dul jikko ju rafet nee na jaam bi dina egg ci martaba bi nga xamante ne dara du ko ko fa eggal lu dul jikko ju rafet nee na jaam bi dina am payu bu yàlla subhanahu wa taala bu yowmal qiyaam ñëwee pay bi nga xamante ne kenn foogeewu ko dara mayu ko lu dul li nga xamante ne mooy jikko ju rafet buñ ko xoolee tey ci société bu ñu nekk ak jeunesse bi nu ñu mel ak jikko yu nu ñu yàqoo kon nañu defaraat li nga xamante ne mooy jeunesse bi ñu defaraat li nga xamante ne mooy peuple nga xamante ne jikko ju rafet moom ngay am mën a jaamu yàlla subhanahu wa taala jikko ju rafet moom ngay am nga mën a réussir sa àddina réussir li nga xamante ne mooy àllaaxira kon nañ ci tàggat li nga xamante ne mooy njaboot gi waaye tamit ñu daal di koy jikkowoo tey loolu moo nekkoon li nga xamante ne mooy suñu tomb waxtaan ñu leen di tàggu ci li nga xamante ne soriwul dara léegi ñu ñëwaat ak yéen ci li nga xamante ne mooy suñu émission xam sa diine waaye nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaye tamit di leen ñaan léegi ñëpp ngeen abonné ci li nga xamante ne mooy chaîne bi ndax ngeen mun ñoo suivre saa su nekk wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ختم القرآن